ku ne dégg na produit bii di kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyee ko Hong Kong kër gi nag mooy dëgëral kër gi di neexal kër gi fexe kër gi am jàmm soxna si bëgg boroom kër gi bëri doole lool ah kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn gis ngeen bu ne waaye bii nii kenn mësu ko gis ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis produit bi 30 000 francs lay jar ma nga bàyyee ko Hong Kong kër gi boo ko bëggee am dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47 78 703 47 47 dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool soxna si yëg boppam bu baax a baax boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax jàmm ne ñooy ñam leen kër gi mais nag 30 000 lay jar de yombut de waaye nag est-ce que jaru ko lii la waa kër gi wax waa kër gee ma yónni woon ci yéen kër gi Hong Kong la bàyyee ko. salaamaaleykum suñu mbokk internetu Sénégal Buzz 221.com ñoo leen nuyu di leen ziar tey ñoo ngi toog ak Ngumba frère Mbaye Sy Ngumba frère Benjamin Ngumba cousin Waly Ngumba ñu nuyu la bàyyi la ko nuyu mbokk internet. waaw waa Sénégal Buzz. waaw 21. yéen moom yéen ak waa Faramareen la quoi. waaw dëgg la de. parce que lu yàgg dëgg la. waaw. maa leen nuyu ñëpp di leen jox seen wàccuwaay. di leen nuyu di leen baalu àq di leen baalu àq. di ñaan yàlla nañu suñu borom def ba ñu teew ko ay déwéni yàlla moom doon suñu mujjantal tabaski. amiin. waaw ñu nekk ci kaso yi yàlla na suñu borom taxaw. amiin. ñu tëdd feebar yàlla na suñu borom taxaw ñoom ñëpp ñu jóg. suñu mbokk yi génn àddina ak suñu nijaay yeeg ñu génn àddina ak suñu maam yeeg ñoom ñëpp yàlla na leen suñu borom yërëm xare leen àjjana firdawsi waaye fal suuf seen kaw dafa ko mboolem mu jullit di ñaan suñu gouvernement bi ñoom it yàlla suñu borom teg leen loxo ba fépp nooy ok naka tabaski ak xar yi jeexoon. waaw tabaski moom macha allah. xar yi jeexoon. oh yéen kay léegi yéen rek barke Serigne Bamba. waaw fu ne la ma nit doon wooyee fu ne. barke Serigne Bamba moom damaa mujjee sax man damaa mujjee tiit. suñu waay nga dëgg la. barke yorante fu ne la ma nit doon wooyee quoi. mais macha allah kontaan naa. di ñaan yàlla nañ ko tee déwén nag jàmm ak salaam. ñu tollantiwaat ko waaye. ñu ñëw si actualité bi som rek Sidy Diop tëgg Mbour keroog affaire yi desee fees sénégalais yi di ko xas est-ce que waruñu woon ko encourager pour mu gën a mën a tëggaat. gis nga Ali. sénégalais du encourager. Sidy Diop. waykat sénégalais la. du waykat gabonais. wala camerounais. sénégalais la. bu nekkee booy boo xam ne nii bëgg na dara. mais boo bëggee dara mais da ngay dem jël stade bu mag. sénégalais nañu war di encourager nit ñi. xam nga. mais Sidy moo tax ne am na ñoo xam ne nii tey am na ay waykat yu ne fi Sénégal ñoo xam ne kay yu mag lañu teg ñoom séewuñu. ah waxuma la nag koo xam ne daara mu wootee sat kooku nañ ko encouragé rek te ñaanal ko suñu borom gën koo taxawu loolu rek a jar a ñaan mais ne fii di xas nit que ay feesul ak Sénégal laa mënta comprendre. Sénégal daal day bëgg morom defetu Sénégal. non Sénégalais moo bon. yaa ma dégg man mënuma concevoir yow ngay doomu julit kii ne sa rak di am lu mu bëgg woote fenn mais bu wootee fenn kay yow ah même bu fa ñetti nit nekkee. man dama doon gis musiciens yi njëkk yi. comme ay ñoom Thione Omar Pène Baaba Maal Ismaël Lo Youssou Ndour. xam nga ñoom bu ñu masaan di jouer même bu fa ñaar nit nekkee. loolu mooy artiste bu fa ñaar nit nekkee non dañuy ñëw jouer ci fulla. pare dem seen yoon parce que contrat am na fi indi. comprendre nga. parce que Sidy Diop tey bu fekkee ni tey fi mu doon tëgg tey. dañ koo jël. moom bu ko neexee mu taxawaay sama yoon newu ci. dañ maa jël contrat. ña ko jël ñooy def seen promo. comprendre nga. mais nit dañuy encourager nit. nii leen defal ci Momo Dieng bi mu jëlee arena bi. yaa ma dégg même bu fekkee ni def na 5 personnes. non gagné na. asumalaak mu def ko dóom. nam fa def noonu tey am na ñu ko fi juutu tey ñemoon koo jël. mais moom bu ko jëlee ba def ko noonu nan ko encourager. nañu encourager nit ñi seen musiciens yi ne leen jàppale. ah man Sénégal man tiit naa ci de. Sëriñ Bamba xam nañ tiit naa ci. suñu demee si concert artistes yi wala soirée yi li ñu njëkk a xool rek mooy fees. ay fees naa feesul yooyu amul sens li am sens mooy nit ki ñëw tëgg lu set te neex. nga dégg paroles yi musique bi saf sap son bi set loolu rek ci am solo. nga mu na fa 5 nit nekk nga encouragé ko
pour bu ëllëgee mu jéem a xool fu muy jaar. nu mu tëggaatee. waaw loolu kay sant yàlla la. waaw dëgg la. mais danoo gaaw ci fees naag feesut. waaw fees ko. loolu ngay xool fees na wala feesut. dëgg la. ah mel ni ñun ay Camerounais lañ wala ay Gambien lañ. xanaa Gambie sax artiste boo dem ci suy ji Gambien yi ñoom ñëpp dinañ jug. waaw dëgg la. ah jàppale seen dëkk xam ne fii artiste moo jógee seen dëkk ñëw fii di leen jàppale nit ñi naam ak naagam. yaa ma dégg mais yow toujours yow yaa ngi xool nit ki yaa ngi ko yónnee fiasco wala bu géwee bu dee fees na nga am loo ko sikkal loo ko waxal. xoole fecckat li ñuy def xool seen lii ñuy def seen tër yi ñuy def naam ak nangam. bu dee feesut nga bëgg a toog ni feesut. la fa ne lii et puis maa ngi dégg ñu naan am na benn waykat bu ñu naan ko ma war a woon a jubóog moom ak war a woon a def ak moom ak. xam nga yooyu mooy lan. loolu la ñuy wax. yooyu mooy lan mais àddina kay bëñ ak làmmiñ na dëkk. nem bëñ ak làmmiñ sax dañuy jote des fois. des fois nga mat sa làmmiñ te doo ko lay. waaw te teewut après da ngeen ànd. bëñ ak làmmiñ day mujjee ànd ak moom. am déet. àddina kay ay jullit la ñu. loolu leen fi nekk juboo waxtaan sorante xalaat koppale sa morom nga woon ko doole wala nga puus ko moom mu dem. loolu rek fi ne di. ñu génn foofu sa cousin sa artiste Wally Seck gis nga ko tabaski bi nee na dafa jaay otoom sax pour jënd ay xar may ko nit ñi naka ngay gisee geste boobu noonu. waaw moom loolu moom yàgg noo ko def. loolu moom yàgg noo ko def quoi moom ñu ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram rek. amiin amiin. waaw moom ay waxam moom du ma sax bëgg du sore noonu. mais daal xam naa ne moom jàmbaar la si côté boobu. loolu moom yàgg noo ko def. xam nga ku bëgg waaw góor moom waaw góor a ngay bëgg. waaw dëgg la. moom avant muy yor dara. loolu la mës a bëgg. jël partager ak nit. loolu la mës a def. xam nga bu fekkee ni da koo tàmmal Sénégalais yi. waaw nga dem benn moment defu ko. li ñu wax a Sidy Diop rek lañ koy wax. waaw daanu na yoratul. daanu na yoratul loolu dañ see gaaw. waaw commencé nañ ko wax sax. voilà léegi nag comme yàlla def na mi yàlla dimbal na ko ba léegi mi ngi koy def. waaw ah sant yàlla nag yàlla da ko gën a mën. ba jaay si ay oto. waaw mais déggoo ma xanaa. bu fekkee da nga koy defal jaam man am na benn année boo xam ne nii. mës na koo def mu nekk ci ay millions yooyu. man sama bopp ma ne ko mais booy arrêté nag doy na yaa ngi def li ngay def nice dem nga ba mujj bi bay jëlaat leneen. xam nga. jaratu ko. mënuma noo gumba lii pour jaam yi la yàlla ma ko jox pour ma bokk ak jaam yi. xam nga bàyyi rek ma partagé ko ma ne ko non man kay bañu ma nga partagé mais comme yaa ngi def li nga yoroon somme bi nga yoroon jeex na ba nga jëlaat beneen somme boobu jeexaat yàlla baax na mënuma noo garaawul mais da ngay leer ni kii loolu la bëgg nit nag lu mu bëgg da nga ko si jàppale ñaanal ko ci rek suñu borom gën ko koo jàppale voilà. ndax moom nee na joxe plaisir la ko def si moom. moom kay plaisir la ko def. ndax buy joxe sax moom day ree. seetlu nga ko. waaw dëgg la buy joxe nii moom day reetaan. moom lu mu mënti yor bu la koy jox nii ay ree lay def. damaa yaakaar ne gàllaajam foofu la nekk. foofu la nekk ñu génn si loolu. Yirim sunu xarit Yirim organisé woon match de gala beneen foot Wally Seck pro yeeg ñooñu ñëpp Sadio Mané ñëw Wally Seck bañ a nuyu Sadio Mané Sénégalais yëpp dal si kawam. match boobu xam na ki mu taxawal. match boobu noonu Yirim a ko kii. Yirim a ko organisé waaw Yirim la. ok waaw Sadio Mané. c'est un Sénégalais. di signé titre. moom waykat boobu. suñu titre la moom it. titre famille bi la. pare titre àdduna la. parce que Sénégalais Afrique ko bëgg. ñëpp ko bëgg. Sadio Mané c'est quelqu'un dans le monde. waykat boobu c'est quelqu'un dans le monde. xam nga. ndax suñu borom teral na kële teral ko moom. Sadio footballeur la. kii waykat la. Sénégalais yi wax yëpp genn wàll gépp xam nga yi ñenn ñi danoo naa fekk. lu waral xam nga parce que mënu ma concevoir. booy atte nit wala booy wax ci nit da ngay wax ci nit ki loo xama nit ki. xam nga ñun suñu réew. dañoo baaxoo ñu doon ay jullit war a dox tànk jàmm. war a dox tànk koo xam ne nii tànk sutura la. war a dox tànk koo xam ne nii tey pour booloo pour
pour di boole ay nit. tànk yërmande. xam nga tànk yërmande. parce que ay jullit lañu. mais tànk ay di séparer. di waxal nit ko wax du ñaaw war di sosal nit. te loolu dafa baaxoo ci réew mii. loolu dañ ko war a dindi ñun suñu réew. Sadio Mané. ak beneen booy mel ni Ndiogu Mbaye. kan la Zor la. Zor la waaw moo solo lu ñuul li. Ismaïla Sarr mu ñëwoon foofu. ak kan. Cheikh Kouyaté. Cheikh Kouyaté. waaw Mbaye Diagne. Cheikh Kouyaté laay wax. waaw Cheikh Kouyaté. xam nga ñooñu ñëpp. ay Mbaye Diagne ñooñu ñëpp. ay soppe waali lañu. ak Paa bu Cissé mu ñëwoon foofu. ah Paa bu Cissé. waaw dégg nga la ñoom ñëpp ay soppe waali lañu. artistes yi fii bari na Sénégal de. waaw mais ñooñu ñëpp. waykat boobu la ñuy wër. waaw wàll yi bàyyi leen. moom la ñuy wër. day wax ñu dëgg. dëgg la. parce que ñoo tolloo génération. moom kay leneen nga koy waxal moom waykat bi. mais pas yëfu reewe ne moom ci ay mooy loolu. xam nga te jox na ko cëram parce que moom mi xam nga nit boo ko fekkee muy fubal. xam nga maa ngi gis ay Mbaye Diagne ñëw nuyu ko. parce que ñoom ñoo bokk équipe. waaw. ah. ñeneen ñi ñëw nuyu ko. yaa ma dégg parce que ay gars yi la ñoo bokk équipe. mais boo fekkee nit ki muy fubal. mais nañu wax dëgg munoo dagg fubal bi naan da ngay dem nuyu ci benn ab Zor. mënu nekk amul fenn. xam nga. li nga man mooy jox ko cërale ko. mooy taatu gi mu ko taatu noonu. pour ña fa nekk ñëpp taatu ni benn grand Zor ñëw na ci kii bi. parce que waykat boobu du footballeur Zor la. kii la waykat la. waykat la waaw. xam nga yàlla defoon na moom mu bëggoon fubal. suñu borom namm ko ci moom def ko waykat. ngay dem ba fubal. ngay dem bay fubal ba ay footballeur yoo xam ne nii dans le monde entier lañu. ñëw fa. xam nga. ah ñëw ji la seetaan si. moom bopp. xoolal lool mbiru yàlla googu. nga bëggoon fubal. suñu borom ñu ne yow doo doon footballeur bu ñuy xam. waykat ngay nekk. nga nekk waykat. dem bay woote fubal bi. ay footballeur dans le monde entier. ñëw fa ñëw jëlee seetaan si ay sénégalais comme yow. jox la sa cër. xam nga. mais Sadio Mané c'est quelqu'un ci réew mi. mais waykat boobu moom it c'est quelqu'un ci moom ci réew mi. xam nga Sadio c'est quelqu'un ci àddina. dans le monde mais waykat moom it c'est quelqu'un dans le monde. mais ñoom ñaar doo joxante sax cër. da ngay gis ni ñoom ñaar ñii am nañ benn rusante bu nekk seen biir. xam nga lu war a loolu. mooy cër gi. ñoom ñaar doo joxante cër. ba pare ñooñu mën a limal ñooñu ñëpp. yaa ma dégg. waaw barke Serigne Bamba waykat boobu rek la ñuy baal. loolu koy sant yàlla la. mais bu ñuy féewalee di jaxase naan ay. naka ngay déggee sénégalais yi ne Wally Seck fu mu nekk rek moom moo bëgg moom moo war a nekk ci kaw. la fekk Sadio Mané yegg si rek nit ñi wër ko loolu moo ko déranger. loolu soxor la xanaa. naka ngay déggee loolu. yoo xam soxor la. loolu la Sénégal commentaire yëpp loolu la wax sénégalais yi loolu. man de xam naa ko bu baax a baax de. man de xam naa ko bu baax a baax de mais xamee ma ko soxor. ndax maa ko yar. te xamee ma ko soxor. moom kay boo ko wax leneen nga koy waxal. mais xamee ma ko soxor moom vraiment. naka ngay déggee ñun lu tax demul nuyu ko lu tax demul nuyu ko ñëpp dem nuyu ko moom demul nuyu Sadio Mané. waaw mais nu mu koy nuyoo ba pare ñu ne dana ko génnal terrain bi dañuy foofu. waaw mais non waxul génnal terrain bi de. waxul génnal terrain bi de. parce que nit ñi ko toppoon la doon wax pour nit ñi génn ñoom ñu continuer seen football. man déwuma sa stade ba mais li ma gis ci TikTok bi. ba pare gars yi danoo xool fi mu naan nii loolu lañ jël dugal. yaa ma dégg. àddina nit ki dangay xool lu gën a rafet nga di ko def li gën a rafet nga di ko wax. yaa ma dégg. Sénégalais moo war a baaxoo loolu parce que ñun ay doomu jullit lañu. nañu xool na mu gën a rafetee ñu koy defee noonu. xam nga mais toujours di xool nu muy gën a ñaawee wala image bu gën a ñaaw xam nga des fois nga gis nit di wax ak nit. wax benn wax xaw a dépassé kooku. si biir waxtaan bi. ñu dagg loolu teg loolu. waaw dëgg la de. mais loolu yéen a koy def yéen da nga naan dëgg. waaw mais du ñëpp. mais yéen a koy def rek. ay wu nit ñun. Sénégal man daal dama bëgg nit ku ne. Ali. ñun ay jullit lañu ay doomu aadama lañu. nañu xool na muy gën a rafetee. ñu di ko wax. yaa ma dégg.
man am na jour boo xam ne nii kenn waxuma mës naa toog kër waykat bi kii suñu militaire bi am na fay am na lu tudd ku bàyyi ku yàgg la wala ku bees. non mi ngi ci bees bi nii am du gànn gi. gànna waaw gànna woote ni tey on va venir xaw ma à wax xaw ma affaire yooyu daal waaye xam na kii na nu mu ko làkk daal waaw yaa ma dégg naan ay même Sadio dama ko indaale boobu waykat bi séewul woon bisu lundi la tombé la lundi mais tombeek Sénégal jël coupe d'Afrique bi jour de dimanche bi waa ji dafa demaat tëgg dimanche bi dafa demaat tëgg lundi boobu noonu barke sëñ Bamba pour ñoom ndax xam naa cër gëm leen jox te barke Serigne Saliou Mbacke ak sama travail bàmmeel man mi ko xam naa ni soxorul te xam naa ni ku respecté Sadio Mané la xam naa ni ku bëgg Sadio Mané la barke Serigne Bamba. réeroo rek moo am. ah réeroo moo am réeroo. non réeroo bi suñu biir la ñun parce que sénégalais mooy xool lu ñaaw di ko wax mais foofu lu ñaaw amu fa xam nga boo seetloo am na benn moment boo xam ne nii bi gars yi toogee moom dem na si gars yi di la nuyu ji n'est-ce pas gis naa ko ci YouTube bi gis naa ko ci TikTok bi dem na si ñoom di la nuyu yooyu am déet ah waaw mais dafa am yoo xam ne nii nañ xool luy rafet ñu di ko wax ba pare damay gis ay boy yoo xam ne nii xamuñu adduna xam nga nan ay waykat bi day siisoog day def li muy siisu waaw loolu la ñu wax de Sénégal. waaw mais li muy siisu suñu borom teral na ko teral na kële Sadio footballeur la ci waaw dëgg la moom du waykat bi am déet Sadio de Sénégal ay football wala Sénégal di football coupe du monde wala coupe d'Afrique gars yi ñëw concentré wu ci moom wax ji loolu la de buy football keneen buy football feneen gars yi duñ ko seetaan am déet am na sax man ñu may toogal ay mag ñoo xam ne dañuy toog naan ay jeexal naam ak nangam waaw sénégalais dañuy wax la. xam nga moo doon ñu Sénégal seen wax ji moom takkul fenn xam nga mais Sadio foog ñu jox ko cër parce que moo ñu jox coupe d'Afrique. waaw loolu la ñu wax ñu ne waaye sax xam na Sadio Mané kéem toogal deuxième jour mondial jël coupe d'Afrique. barke Serigne Saliou Mbacke moo ñu gën a xam Sadio Mané parce que xam naa ko moom soxorul de mais nag boo ñëwee fekk ay nit di football ci biir terrain benn joueur international ñoo dugg si ñu tàcc ko jox ko cëram jox ko wàccu waayam yaa ngi dégg mais c'est normal buy dem ñun ne ci biir stade bi dinañ ni leen génn leen dañuy football loolu kay ay ñaawul mais Sénégalais moo bëgg ay polémique di wax nit ki wax ju ñaaw di ko sosal di wax ci moom wax joo xam ne nii tegoo ko fenn loolu foo war a jeex sa waay adduna bi jeex na jeexul dëgg la de. nañu xool nu muy gën a rafetee ñu koy waxal ñun suñu biir. maa gis daal réeroo amul si ñoom ñaar si sénégalais la. amuñu problème ñoom ñaar. bu ñu amoon problème Sadio bu fekkoon dafa amoon problème mu waykat du fi ñëw. waaw dëgg la de. dañ wax ñu dëgg. bu fekkoon ñoom ñaar neexuwuñu du fa teg tànkam. du fa teg tànkam. parce que Sadio c'est quelqu'un ci réew mi. xam nga mais nit ñi nañ jox nit ñi cër. waykat bee c'est quelqu'un ci réew mi. dañ ko war a jox cëram moom it. dëgg la. xam nga. seetaan nga moo la waaw. gis naa si tuuti rek mu ne Sadio Mané moo waroon nuyu Wally Seck. mais sa waay wuy ma boo ñëwee ci kër. loolu la wax de. boo ñëwee ci kër. man de boo ñëwee ci kër. barke Serigne Bamba. nuyu woo ma romb ma. bu ma fekkee nga toog du ma la nuyu. mën nga gisee. waaw bu la neexee nga ne ma damaa compliqué wala damaa tàng yow la concerné. mais boo ñëwee ci kër ke da ngay yëwlu. salaamaaleykum. ñu ne maaleykum salaam. yaa ngi dégg. te moom sax nuyoo na moom waa ji. ndax ku ñëw fekk la ngay fubal. ay Mbaye Diagne ñëw nuyu la. parce que Mbaye Diagne moo taxawee fi Sadio doon jaar. yaa ngi dégg ñu nekk ay copains maa ngi gis Mbaye Diagne di ko nuyu xëcc loxoom parce que sekk na ko ñoom ñaar ay gars lañ. waaw ay xarit la. waaw mais nag Sadio
ak waykat bi ay gars lañu ndax bu doon keneen doon football amaana mën nanoo bañ a ñëw. dëgg la yaa ma dégg. bu doon ñeneen doon football. te gars yi doo war di sant yàlla parce que kii waykat la. mais suñu borom da koo defoon ñu nekkoon benn footballeur. yàlla weddi ni doo doon footballeur. mais moom rek fi mu ni moo créé affaire football ba léegi waykat yi ku liggéeyul sax wala ku tëggul sax daañu ne maa ngi dem football yi. waaw mais kooku dañ ko war a jox cërëm. am déet. voilà. dëgg la sargal Mame Ndiaye Savon sa rakk di ko def Benjamin. waaw loolu moom dama ci la defe naa de suba. suba jàmm la. maa ngi woo Sénégalais yëpp ñu ñëw jàppale Benjamin. Benjamin moom dinaa jaar sa turam. waaw Benjamin waaw loolu laa fàtte. waykat bi nag moom doo jaar sa turam. waykat bi daal yàlla na ko yàlla taxaw gën koo jàppale. Benjamin nag Benjamin nag suba la grand théâtre astafurlah suba la ñuy biis grand théâtre bi. waaw te sargal Mame Ndiaye. di sargal Mame Ndiaye Savon Pikine tali bu mag ci marché Zeng bi. yoon bi jëm syndicat ku yéex di nga ñàkk xam nga ñu fay def lu jéggi dayoo. dëgg la de Benjamin clavier yi rek. ak Serigne Bamba. moom man ak ay ñi ngi ñaan ñi ngi woo Sénégalais yëpp ñëw jàppale ko. parce que nag booy bu baax la booy bu yaru la. voilà suba la ci vendredi bi mooy la 20. waaw ñu ngi woo daal gars yi ngeen ñëw jàppale ko mu ñëw yëngal Pikine. waaw lu tax waykat bi sa cousin doo tudd turam waaye naan waykat. damay bañ a tooñ. waaw. moo tax tuddoo turam. waaw moo tax bëgguma tudd turam. mais yow soo tuddee turam loolu dara nekk si ngumba. waaw dara néew ci man maa bëggul tudd turam rek. da nga kaa kii quoi. xaw ma dem ko kii xaw ma yàlla man daa bëgguma tudd turam voilà. te waykat bi rek. voilà am naa fu ma tudd turam am naa sax fu ma juum ba tudd turam. waaw. ndax des fois man ab deret. moo lay sonal. barke Sëñ Bamba. dëgg la de barke Mouhamed laa ni deret rek moo may sonal. non xam naa si dara. barke Sëriñ Bamba. waaw xam naa mais bëgguma sax di tudd turam. wasalaam. sëñ Mor Kapo lañ may émission bi xanaa su ma la jëlee moom te waxoo si moom dina ma rey ndax bës la bëgg. waaw sëñ Mor xam nga na teema su bees yëg nga ko. 1,5 million la ko jëndee de. waaw moom ba mu commencé fa mu nekkoon na xëy na xam nga moom daa am fa mu nekkoon. jóge fa léegi di fréquenté waykat bi. waaw li mu wax ne waykat bi te waykat bi dafa am ay boo yoo xam ne nii ay gars yoo xam ne dañoo am doole. waaw dañ koy jàppale. ñu ngi libéré na xam na. sëñ Mor waxoon naa ko de. loo ko lay waxoon naa ko. waxoon naa ko non garaaw damay bañ ay polémique ak yooyu rek xam nga yaa ma gën a xam. mais daal moom xam naa ne moom mi ngi si biir. mi ngi biir Faramareen moom. dëgg la de. waaw. mais neen su demee Mbàkke dañ koy wër naan ko ana waale comme yaay gis waale. waaw. sant yàlla daal sant yàlla. Ngouma joxe dernier kàddu yi. ndax waykat boobu moom sant yàlla rek daal. li nga bëgg bi laay duma la wuyu. di ñaan suñu borom yàlla ni yàlla lafal cat. Sénégalais yi ñu seen xel yi ñëwaat. ñuy bañ a topp yenn kaay yi. dëgg la di xool nit ki di xool yu sëkk yu ñaaw ak yooyu di ko wax yooyu baaxul. waaw ñu nëbb ay bu nit ñi. waaw xam nga. waykat bi ak joueur bi amuñu benn problème. te xam naa ne ko jox cër footballeur bi la. te footballeur bi xam naa ne koo jox cër la. c'est que footballeur bi day nekk comme yeneen boy ni ma ko gisee. man xamuma ko. si joueur rek laa ko gisee nii wala Sénégal bi football. ku baax la ku modeste la. xam nga mais gis naa ne daal ko modeste la ku yaru la. dëgg la de ku yaru la waaw. ku jox ñëpp cër la. ba pare li gars yi gëm ay baale xëy na yooyu moom newu ci moom. parce que man mosuma ko gis. soirée waykat bi. mais nag xam naa ne koo jox cër la. mais nag di ñaan suñu borom daal. gars yi ñu am yenn idées yu rafet yi quoi ñu xam nga ñu di koy wax ak yooyu quoi. xam nga loolu am solo. ñuy xool yu ñaaw ak yooyu di ko wax di ci parce que gis naa man dana woon barke sëñ Bamba dama doon du ma ci ŋàng. mais nag mënumaa tiim benn affaire ñuy tiim sama benn rak wala sama xam ne tey sama cousin la. ñuy topp ci moom di wax yoo xam ne nii li ñu wax ci moom nekku ci moom. mais barke Serigne Saliou Mbacke ak sama travail bàmmeel dama doon du ma ci ŋàng du ma ci wax. mais mënuma ko ndax dara tama sonal. wasalaam. nga ne la gaa yi ñëw nag yi ku si bëgg ak xar yi nga ne la nga ne la màkk yaa ngi ñëw. waaw nga ne la nag yeeg nga ne la màkk yeeg affaire yooyu moom ku ci bëgg ay nag. waaw am na ay nag. waaw joxel numéro bi. même numéro bi rek. 228 93 07. ay nag yu baax la am moo ko yar. ay veau waaw jërëjëf. yu nooy nepp.
ku ne dégg na produit bii di kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyee ko Hong Kong kër gi nag mooy dëgëral kër gi di neexal kër gi fexe kër gi am jàmm soxna si bëgg boroom kër gi bëri doole lool ah kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn gis ngeen bu ne waaye bii nii kenn mësu ko gis ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis produit bi 30 000 francs lay jar ma nga bàyyee ko Hong Kong kër gi boo ko bëggee am dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47 78 703 47 47 dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool soxna si yëg boppam bu baax a baax boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax jàmm ne ñooy ñam leen kër gi mais nag 30 000 lay jar de yombut de waaye nag est-ce que jaru ko lii la waa kër gi wax waa kër gee ma yónni woon ci yéen kër gi Hong Kong la bàyyee ko